da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. da leen ak jàmm ginnaaw buñ leen nuyoo siyaar leen yéen ñi safoo seen bii di Toubactu officiel ñu lay ñaan nga abonné te ñuy semal vidéo yi di ñu ko semal bu baax a baax te yàlla rekk tax ñu ànd ak yéen ci benn jàngat ginnaaw bu ñu seetaanee vidéo bi ba pare ñu ñëw jàngatal leen vidéo bii ñu doon seetaan. waxal ne Ousmane Sonko fenkat la jihadiste la naafiq la manipulateur la ma ne loolu du ma ko wax lii moo waral coow li. loolu la wax pour nga def déclaration. moo ko dérangé loolu mu bëggoon ma wax ko moo ko dérangé te du ma ko wax lu ma jotee Ousmane Sonko ba di ko xas ba di ko saaga loolu moo tax nag mu jénnee ma këram xale yaa ngi nii man nga leen a gis. digg bëccëg digg guddi ay 3 heures du matin nga xam ne moom Ahmed Khalifa Niass dama ko tuddee doom tuddee rakkam Sidi Lamine doom tuddee rakkam Seyda Salma Niass doom nekk léppam nag xam lu bëri. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ñu leen di ñaanaat ba tey ngeen emel ñu vidéo bi emel ñu ko bu baax a baax te yàlla rekk tax kon Sénégal dem na ba toll fii nit mën a génne moroomu doomu aadamaam ci ay 3 heures du matin mook njabootam ci xasal ma nit saagaal ma nit mu lànk nga mën koo génnee ci heure yi boole kooku njabootam ci koo xamee ne dane moom kilifa la rawatina mu ne kilifa diine laa jàng naa lii di diine ne kilifa diine mooy sama waajur nga mën a génne sa moroomum doomu aadama ci koo xamee ne lu ne defal na la ko ndax moom moo nekkoon sa porte-parole ci xasal ma nit saagaal ma nit mu lànk nga boole ko ku njabootam génne ci ay 3 heures du matin te mbokk yi ka ngay xaslu ak di ko saagalu muy asgor comme yow mu lay leer ne lii nga koy waxloo ak lii nga bëgg ñu wax ko ci moom mu lay leer ne dara amu ci dara du ci dëgg lan moo ci xiir doomu aadama yi mu lay leer ne lii ngay teg sa moroomum doomu aadama ak lii ngay wax sa moroom doomu aadama leer na la naa ñi ne dara amu ji ak doomu aadama ni ko yàlla teralee ak doomu aadama cër bi ko yàlla jox nga koy toroxal ci saagaal nit xasal nit yàlla bëgg doomu aadama ba wax ci alquran wala xadd karram naa bani aadam man maa teral doomu aadama yàlla bëgg doomu aadama ba tànn ci ay yonente ak yonente ni mu fooree ak ni mu kawee amul benn mbindeef bu yàlla tànn ay yonente lu dul ci mbindeef doomu aadama boobu tey moom ngay xasloo sa moroomu doomu aadama mu lànk nga génne ko sa kër ay 3 heures du matin ak li nga ne man kilifa la rawatina nga ne kilifa diine nga xamee ne kuy am yërmande ci doomu aadama yow yaa ko waroon ëpp ndax yow jàng nga ni yàlla suñu boroom teralee doomu aadama mbokk yi doomu aadama rek mooy suñu boroom digle ñu rayal ko moroomu mbindeefam comme moom teralee ko loolu lépp ci teraange doomu aadama la suñu boroom tàggatal moroomu ay mbindeefam xoolal fas ni mu amee doole te xale lu mu tuuti mën na kaa jaarloo fu ko neex xoolal nag ni mu amee doole te doomu aadama mën na kaa jaarloo fu ko neex mën na kaa jëfandikoo comme ni mu ko neexee te ñooñu say moroomu mbindeef la mais teraanga ji la yàlla defal moom moo tax suñ boroom tàggatal la yooyu yow amoo dara looy def lu dul di xas benn doomu aadama boo xamee ne leer na la naññ ne lii ngay wax dara amu ci rawatina nga koy xasloo sa moroomu doomu aadama mu lànk nga génn ko sa kër kon Sénégal dem na ba tollu fii mbokk yi ndax lii jar na ko ndax ki nga xamee ne moom la ni xaslu muy président Ousmane Sonko ndax lii ñu koy wax ndax jar na ko ci koo xamee ne yow li ngay wax lépp sa intérêt bopp dong la fàtte intérêt ñi ci des kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ñu moy yu bare rawatina ñi nga xamee dañuy taxaw di xas seen moroomu doomu aadama na ni bàyyi xel ni nit yàlla moo ko bind te bi mu ko bindee da koo teral ay tiraanga yu bare la ko def kon baye boo taxawee ngeen xas nit xalaatal ne kii kat nit la comme man te yàlla da koo teral ñu ngi leen di nuyuwaat baax te di leen siyaara di leen wax ne ngeen abonné ci seen bii di Toubactu officiel
dañuy semal vidéo yi te yàlla rekk tax